Assalamualaikum warahmatullah. Lii nag benn menuisier la woon ak benn buur. am bis buur bi woolu menuisier bi ñëw mu ni ko dama laa bëggoon a rey, bu ko defee danaa la bàyyi guddi gi nag nga tàggu say waa kër. menuisier bi jaaxle lool daal di laaj buur bi ne ko lu tax nga bëgg maa rey, ndax daa am lu ma def wala daa am lu ma wax te waruma ko wax. buur bi ne ko déedéet, defoo dara, waxoo dara, waaye nag man dama baaxoo at mu nekk ma rey kenn ngir soññee ko samay nit ñu gën a liggéey, ñu gën a di topp samay ndigal te bañ a mooy samay ndigal. ndaxte buur bi daraan rey ñi nga xam ne ñoom ñoo daan sàcc wala ñuy jalgati di def naka su dul noonu, waaye nag dëkk ba dem ba amatul kenn kuy jalgati yoon wala muy sàcc. loolu tax nag moom buur bi mu day tànn kenn daat koy rey, mu daal di tànn nag kooku nga xam ne moom mooy menuisier bi. ci noonu waa ji nag daal di génn di dellu këram, waaye nag mu ngi tiit lool ci li nga xam ne buur bi wax na ko, ngir ne guddi gii nii mooy dernier guddi gi mu war a fanaan fii ci kaw suuf. muy xalaat tamit ne am na ay doom, am na soxna, am na it yaay joo xam ne màgget la. muy xalaat nag ana ñan ñooy sàmm ñooñee ginnaawam. si noonu nag mu daal di toog ci benn xeer jaaxle lool xamul nu muy def. mujj gi nag mu daal di dem këram nag. ba mu yegsee si kër gi rek soxna si daal koy xool xam ne kii am na lu ko naqari, waaye nag waa ji moom di hésité ci ngir ne da ko war a wax wala da ko war a bàyyi rek ba lii xew di bett ko. waaye mujj gi nag mu daal di décidé ne da koy wax li xew, xamal ko ne ko kat buur bi moo ko bëgg a rey. donc ko waxee rek soxna si daal di ree daan na ko buur bi mënalu la dara, jëlal lépp nga delloo ko yàlla sunu borom. ci noonu bu soxna si daal dem yàq ñam bi, woo njaboot gi yépp ñu lekk ba suur. sa guddi ga nag waa ji tëdd jéem nelaw ba sonn waaye mënta nelaw di xalaat lekk li ko buur bi wax. mu des noonu ba fajar gi. soxna si nag daal na ko jógal julli. ñu ko man de fi mu ne nii sax daanaka mënuma julli. soxna si ne ko jógal julli suba te nga ñaan yàlla suñu borom, bul bàyyi suba gi mu lay rëcc, ndax julli suba kat lu bari barke la te it lu bari ay leer la. ci noonu waa ji daal di jóg julli ñaan yàlla suñu borom. nes tuuti rek jant bi daal di fenk, am ñu fëgg bunt bi. waa ji daal di tiit lool, xam ne nag dee gi kat mooy ñëw noonu, dee way fëgg buntam. mu daal di tiit, waaye nag muy dem di ubbi buntu ba nag, waaye ànd ak tiit lool. waaye ba mu ubbee buntu ba daal di gis soldaar yi taxaw. ci noonu nag soldaar yi ne ko buur bi dee na, léegi nag lañ bëggoon mooy nga defaral ko ab kees. ci noonu waaj nu ne danaa ko defaral kees gu rafet. mu daal di bég nag kontaan, daal di nag sant yàlla suñu borom.